ànd ak jéggalu googu suñ kilifa bu baax gi muy Sëriñ Xaadim Mbàkke Aslak di ko ziyaara bu baax ci bis bi di ko ci ndokkeel te di ko ñaanal itam day ñaan mbokk yëpp ñaanal ko suñ boroom yokk aw fanam mu gudd lool ànd ko wér lool ànd ak ay tawfeex yu yaatoo yaatu ndax ku rafeti yéene te rëyle ko la yi ñaan mbokk yëpp ñaanal ko suñ boroom mottil ko lépp barkeb Cheikhul Khadim barkeb bis bi ak jaraange yi ci def yëpp. mu mel ne kàddu yi xam naa day kàddu yi ndigal mënuñ koo ñàkk a jël ñi ngi nuyoole ak sëriñ bi mbokk yi nga xam ne bi ñu ñëw ànd nañu ak ñoom sëñ Chang bu mee di sëtub sëriñ Afia ndax doom la ci sëriñ Abdou Latif moom sëriñ Afia sëriñ Abdou Latif moom ak soxna xari mi jur sëñ a sàpp suñu waajur ñoo bokk ñaari waajur sëriñ Baara mee di sëtub sëriñ Baara Xureja jóge ba Dakar léegi la agsi waaye bi ma ko xamalee ne fii laa jëm si daf ne dooma fi bàyyi ak mbokk yi ñu àndal yëpp sëriñ Abdou Bousso ñu Seexuna xam naa du ma matal du ñàkk ma am ñu ma fàtte waaye ñi ngi siyaare itam kilifa yi ñu fi fekk yëpp itam sëriñ Xaadim moom sëñ Moustapha Afee jóge fi léegi sëriñ Cheikh Bamba mii moom sëñ Alaaji Baara moom it agsi fi léegi ñu ngi koy siyaara bu baax di siyaara mbokk yëpp xam naa ñàkkul am na kilifa yu teew te teewluñ seeni tur waaye ñu jéggal ñu ko mu mel ne fekk nañ fi jataay bu amaam solo sëñ Gana Messere doon ko amal doon waxtaan ak ndaw ñi ci kan mooy maam Cheikh Anta waaye ay waxam mi ngi ko tëjee ci lu amaam solo di actualité xam naa ñu bari nag lañ naan al isharatu takfi lil aqil junju dana doy boroomum xel mu mel ne junju na ay junju yu yaatoo yaatu waaye junju yooyu mel na ne ñu bari amaana duñ ko dégg ndax ni mu ko waxee rek dafa am ñuy dund ci soow bis bi ñuy dund soow bis mooy ñi nga xam ne ay acteurs film lañ comme théâtre yi ñi nga xam ne dañuy def ay soirée ngir ñu bañ a giim mooy jekki-jekki kenn dëggatu la toujours dañuy créer ay polémique yoo xam ne amaana sax amul jekki-jekki dem fay ab journaliste mu bindal la ab dara loo xam ne lu garaaw lay doon bu ko defee ñu dina coow weer boo toogaatee ba déwén nga defaat beneen bu xaw a waroo ak booba yooyu dafa am ci domaine yëpp domaine bii ñuy dund nag muy dund ci yoonu yàlla am ñu koy dox muy siraatul mustaqim am na ci yoo xam ne itam loola lay ñëw da ngay ñëw yow wax loo xam ne yow mi koy wax wóor na ne bu subaa yaa nekk actualité loola day daal di am loola nag am na fan yi mu mel ne seetlu bi ma ciy def te jàpp ne noonu la mooy Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee yàlla daf koo dimbali ndax nitug yàlla ku ñëw lay yàqal góor yàlla yi da nga koy xam ku ne xam ne doxub yàlla ca bu njëkkoon mag ñi da ngay dox di gis sab kontóor maam dox ci yoonu yàlla da ngay dox di seen sab kontóor nga xam ne foo toll xam nga ne yaa ngi toll barab sàngam moo ko doon misaal ci oto da ngay daw xam ne yaa ngi daw 110 yaa ngi daw 120 yaa ngi daw 130 yaa ngi daw 140 sëriñ bi nag bi mu ñëwee loolu la coupé moom loolu amatul da ngay gis nit ku baax koo xam ne ba mu juddoo ba ni mu toll mës ta def ak safaan ci mbaax rek lay dund waaye fu mu gisee nit ñi moom jàpp na ne moo gën a tuuti moom jëwriñ lay wax fu mu gis ku baax lay wax fu mu gis moom day suufeel boppam fu mu toll loola safaanub rëy la ndax yaa ngi torxlu yaa ngi wàcc sa bopp te ku wàcc sa bopp man tawadaa lillah rafa'ahullah ku wàcce boppam ngir yàlla yàlla yëkkati léegi nag am na yoo xam ne day mel ne dañ ñoo bëgg a indiwaat ci nañuy xool compteur yi nañ fexe bay gis compteur yi léegi mu di la indil ngay yëg ne yow yaa ngi ci maqaama sàngam yaa ngi toll barab sàngam ngay yëg sa bopp di xeeb ñeneen loolu ak wooru lay jur ak seytaane bu la jéemalee day yomb mënal la
boo koy misaal itam ba tey day mel ne ñi dugg oto yu yàgg yi nga xam ne buñ daa màggali ba ñu nekk xale daa nañ ko dugg mooy romb garab yi day def nii mu mel ne daa gaaw lool waaye boo ko misaalee oto yi nga xam ne ñoom suñu choisir yi moom la ñuy war moom day daw 140 wala 160 bu ñeeraa oto baa ngi daw 140 nga ne ma yaakaar ne 60 lay daw yow doo yëg confort bi nga nekk doo ko yëg si nga naan yoon waa ngi naaw wax na dëgg yoon wi taxawul ñi ci nekk itam ñi ngi dox bu baax a baax waaye dañ leen a coupeel lii tax ñu yëg seenu dox ndax boo yëgee ne li ngay daw bari na comme ni ko sëñ bi di faral di waxee da daa jiitu ke moom xawadee xëy jiitu saw kem te déew wetkat bari na ba muy wax am na ca biir muy wax naan kuy daw di geesu dafa naa man lii ma daw bari na te loolu day waral nga daal ne naa toqi naa toog ndax li ma daw bari na loolu nag xale yi dañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne dañuy wax sëñ bi waxoo doon sant bay génn say bët deret maanaam taxul nga matal am sant moom da nga koy wax seere ko rek seere rek la ndax am na mag mu mas a toog ci sëriñ bi daal di wax ne Mbàkke da aka neexoon ñu am adduna ak li ci biir ba sant la ko mu ne kon it taxul ngeen sant ma ñu ne ko ana kon ñu lay santee mu ne ngeen xam ne naar bi moo fi indi xorom si ma li ñuy wax reconnaissance loolu moom la ñuy jéem maa ngi koy wax jamono bu nekk di ko fàttalee maa ngi fàttale ko sëñ Moustapha Diétu ma sañ faa ànd man ak moom ñu toog ab jataay keroog jataay bu yéeme la sax ba ñuy jóg dañoo mujj ruccee ko rek dem ba mu ko laajee ne ko kii mooy kan mu ne ko kii de sëñ Afia lañ koy wax mu ne ko Moustapha de jamono yee ñëw na fi mooy ki ñu ko tudde woon ne ma bind na kaamil mu ne ko waaw bind na kaamil mu ne ko ñëw na fi de di ma ko wax ma yaakaar ne dafa maa bëggoon a nax sax jël sama xaalis mu suñu saaw ñaari lu mu wax xaalis mu ne ko déedéet moom de bind na kaamil jàmbaar la sëñ Afia mi itam jàmbaar la moom mi ngi ci daara ji mu ne ko yow de bokkook sëñ diw ndax yow nax nga say xale bañ jàng loolu itam noonu mu ko waxee noonu la amee ndax boo buñ daa jàng jamono boobu ay tuutànk lañ da lay dig yoo xam ne yow da ngay yàkkamtee pare ci njàng mi pour daal di dem ca loolee nga xam ne moom la dig yooyu may wax ak yu baree bari yoo xam ne mënee su koo wax ay taxawaay la yoo xamante si nii moom mii daf koo taxawee ci ñun man ci sama dund awma fu ma sentiré ne waajur awma ko xanaa diggante bi nga xam ne toog naa moom gisuma ko te boobu ci ay loxo laa ne woon ñu yóbbu ma ci daara waaye diggante bi nga xam ne moom am na responsabilité ci man ak jamono bii yëguma fii koo xam ne ndax nit koo xamante si dana toog léeg-léegi ba 11h mu woola di wax ak yow pendant 3 heures te lim lay wax itam ay expérience yoo xam ne boo dee nit ku am xel nga dalay jàngal yoo xam ne ay junj la mënee su ko wax fii waaye li may wax sëñ Sidi mais témoin la ci moom ni mu koy amee ak man noonu la koy amee ak moom léeg-léeg mën naa jël téléphone am wax ba mat ñaari wax mu dagg mu woowaat la ngeen waxaat waxtu mu woowaat ci koo xam ne sa kilifa la loolu ak woyof la ak mbaax loola nag ku am kilifa gu mel noonu wax dëgg foo toll war koo sagoo war koo safoo te wax loola nit ñi xam kii mooy kan lii may wax ñun la concerné ñun ñii waaye ñi nga xam ne ay jàmbur lañ tama xam leen tam taxawu leen kenn xamul nuñ toll ñi nga xam ne ay jàmbur lañ war a jàng am jafe-jafe jàng mu taxawu leen bañ jàng gis naa ñoo xam ne dañoo bëgg a liggéey mënuñoo liggéey mu fexe ba wutal leen place pour ñu liggéey gis naa ñoo xam ne dañoo bëgg a liggéey bëgg a tukki mënuñoo tukki mu fexe ba yóbbu leen ñu tukki yooyu yëpp ay témoignages yoo xam ne bu ko jotaay bi laajoon dama naan le diw mii moo ko defal diw mii moo ko defal kon nit la koo xam ne wax dëgg yàlla li ñuy wax yàlla bu ci cat dugg waaye ñun ku ñuy sagoo la ku ñuy safoo la ku ñuy tiitaroo la maanaam sëñ Sidi mi waxoon na ko nee na sëñ Abibum sëñ Fallu sëñ Cheikh Bamba moo ko waxoon nee na suñu xalifa bi weccoowuñ ko mayewuñ ko saraxewuñ ko jaayuñu waaye ñu itam suñu xalifa bi weccoowuñ ko saraxewuñ ko mayewuñ ko jaayuñu bu ngeen tegoon ay milliards itam ñun moom lañ bëgg
moom la ñuy jàpp moom la ñuy téye wax dëgg yàlla mënuñ koo weccoog kenn itam mënuñ koo weccoog lenn loolu moom baye boo ñëpp xame ko noonu wax dëgg yàlla ku sedd xol la. lii may wax bu sëñ Sidi mee ñëwoon fii moom loolu lay wax amaana sax moom moo may gën a kawe ndax toujours bu bokkee jataay yu mel nii ma ne ko yow boo ma jiitoo da ngay aj niveau bi ba man mu ñëw dama xam lu may wax ndax ñun ñaar am nañ tuuti suñu Xaadim mii day wax ne day mel ne ay seex lañ waaye am nañ tuuti différence man yàlla dimbalee na ma xaw na maa am maîtrise man na maa am lu ma naqari nëbbu ko man na maa am lu ma neex maanaam tempéré ba du ma ci xaabaabal sëñ Sidi moom bu bëggee mbégteem day fés bu meram day fés ñun ñaar loolu mooy suñu safar waaye daal mbokk yi fi teew yëpp man samay kàddu ci jataay bii ginnaaw loolu ma jiital mooy ay témoignage ak sàkku ñaan boo ma ci doyoon damay ñaan te du ma woo kenn waaye Serigne Touba la ko yàlla defaloon ba mu woote ne ñëw leen sant le man lu mel noonu laa sentir sama digganteeg moom bay wax ne ñëw leen ñaan le ma léegi nii bi ma yëgee ni yëf yi dafa tàmbali ña ne woon ca kër ga ñi ma mën a kii ñëpp dama leen aca génn foofu mooy oto sama xarit bu fa nekkoon ma jël otoom sama oto am ñu ci dugg ñu départ ma ne far bi ñuy départ beneen oto gaare ma ne ko ati ñëwal bi ñu agsee ma ne leen delluwaat leen ngeen yabaat ñëw ndax buñ mënoon a toog fii dañ fiy toog waaye moom biñ ko koy wax daf ñu jee jàngale loo xam ne xam nañ ne nii rek la war a demee mooy nit la koo xam ne bu sañoon kenn ku nekk da ngay li daloon sëñ mut bu sa jég sëñ Cheikh Bamba sëñ mut bu sa jég dafa am sama xarit boo xam ne fii la dëkk Mbàkke dafa am ku ñëwoon di jébbalu ci moom mu ne ko man mënumaa doon sëriñu mag bay doon sëriñu xale ndax mag laa waaye kaay ma boole laa sëñ Abibu kooku fi mu ne ba léegi sëñ Abibu mooy sëriñam man lu mel noonu dund naa ko sëñ bi ndax am na koo xam ne turandoo sëñ aas la ñëw di jébbalu ci moom mu jébbal ma ko baab taawa man la ko tuddee maanaam nit koo xam ne ay rakkam la bëgg a samp la bëgg a taxawal mooy jëmmam ji loola nag reconnaissance rek moom la laaj ak ñaan loolu daal ñu ngi koy sàkku ci xaar kanam yu tedd yi ñu fi jàkkaarlool nit ñu baax ñi ak tout tànk yi nga xam ne ay moomin lañ ñu ñaan suñ boroom li ma ubbee woon defal ko gudd fan ak wér tawfeex ak yéen yu yaatoo yaatu lii may wax moom bu ma ko topp mënuma koo jeexal ndax nit koo xam ne fi mu ne man bi may jàng dafa am lu ma dal sama dund loo xam ne lu xoromu la ndax bi may jàng ba àgg di beqi laxad radiya roba ji ma bind muy laxad radiya ci ñu doon jàngal ci la bàyyi yàlla ko yàlla yërëm ko ñu wax Sëñ Balla Jaxate ba loola amee ñu jox ma daara ja ma taxaw kon ñëw si Moustapha Cissé yi la ma taxawu daara ja ab diir ñu wutut jàngalekat mu ñëw yàggut ñu joxaat ma daara ja ba mu mujj dem njaareem jàngi xam-xam ba ma jàngee xam-xam ñibbi si samp daara di jàngi di ñëw yor daara ji di jàngi di ñëw yor daara ji ba bis weeru koor maa ngi koy fàttaliku may naafila alquran ba bis bi ma war a taree la xat radiya ndax booba ka doon tàmbali dafa def ñaari isib ak nisif ba ab diggante mu dagg lu ma juróomi fan ma jël may war a taree la xat radiya ngoon googa bëccëg booba la ma nësaroon mooy buñ koree ba ma jël fet damay bàyyi daara ji man dem defi leneen ci suur boobu moom mii mu wooma moo xañ na bu ma ko waxee dana ko fàttaliku ne ma Talla Sylla dafa am yére bu ma war a jox demal nga jëlal ma ko nga indil ma ko sali boo ñëwee nga jëlaale boobu assako mi tu tànk la nga jël assako ak maam Cheikh nga yóbbu leen ci daara ji ndax defuñ ci dara nga xam ne jox gi ma jox xale yooyu moo tax bi ma ñëwee aw ma pexe dañoo kori ma continuer daara ji ñu def fa ab diir mu jëlaat xale yooyu man ma continuer daara ji mënatuma bàyyi nga xam ne kon bu ma saxee ci daara ba léegi moom mi ab taxawaayam ma dem ab diir sampaat jeneen daara mu yëg ne samp naa daara mu jël xaleem yii muy Ahmadou ak Moustapha indi leen fi ñu dem ab diir mu jël Cheikh Abdou indi fi xam nga kooku moom te daara yi bari na te xam na ne sama daara amul confort ba ca wax
waaye li ma wax léegi samp la ak dëgëral la ak taxawal la loolu moo ko tax a jóg kon témoignage yi bu ma koy wax mënta jeex yooyu yëpp ay taxawaay la kon daal ñu ngi sant bu baax tey gërëm sëñ bi ñuy jégalu xam naa mënoon nañoo wax xañ na loo jàpp ne mën naa jariñ ndaw ñi ci beneen anam waaye man laay sant mooy niveau jàpp naa ne bi gën a am solo boo xam ne bu ko nit ki jàngee ci dundam lépp mën naa baax ndax bari na yuy am ci àdduna goree dee ko indi goree di nag mooy ñàkk sant ñun nag ñaanu yàlla loolu dal na asalaamaaleykum wa rahmatullah a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ak suñu di wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñu ngi nuyoo ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu sëriñ suñu xarit sëriñ Xaadim Mbàkke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér naa kàddu yi moom lu gudd ndax sëriñ Afi yëkkatee rek dootuñu amati lu ñu wax ndax moom day suñu lépp di suñu royukaay di suñu lépp Mbàkke ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te may la wér kàddu yi sëñ Afi yi mu wax rek la ñuy dëkkal mu mel ni sëriñ Abdullahi Jaxumpa wax na ko fi jiitu sëñ Afi di ñëw kàddu yooyu mu seede nag ci sëriñ bi ñu mën nañ koo seede ci moom ndax xamuñu suñu wayjur moom lañu xam tey jii rek ci kër sëriñ Maxtaar am na kilifa gu ma fa fekk ñuy nuyoonte di jàmm sante mu ne ma sëñ bi dama laa naw di seede ci man ndax daa ñëw ba ca daara ja fekk ma fa waaye loola nag Mbàkke bu ñu ko ay kilifa di ko seede ci ñun duñu ko wax du suñu taxawaay du suñu njàmbaar waaye sa njàmbaar la yow ndax say produire lañ ñun maanaam nuñ mel rek ci mbaax ci yow la buñ melee neneen nag dañoo të waaye nu ñu mel rek ci mbaax yow la ndax ci sa kanam lañ màggee ci sa kanam lañ jànge ci kanam lañ xame nga jàppale ñu ci lépp kon dañ lay ñaanal rek Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci Maam Si Anta fépp foo ñu ci woo muy guddi muy bëccëg lépp luñ jàpp dañ koy bàyyi ànd ko ak yow ni nga ko bëggee amee ko ni nga ko bëggee yàlla suñu borom kàttanal la dolli la wér dolli ko njaboot gi yëpp moo xam taalibe yi la moo xam geneen njaboot ki gën a jege la wala bu mu ci mën a doon rek yàlla suñu borom yàggal leen fi ñoom ñëpp demay leen wér ñu ngi siyaar ñëpp siyaar mbokk yi fi teew yëpp lii daal mooy kàddu yi ñu ngi jégalu bu baax